abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. Allahi taala wa barakatuh seeri internet ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm salaam ñu am mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen fii tey ci Mbousnakh di nuyu waa Mbousnakh yëpp ak tund wi yëpp bàyyiwuñu waa Noto Diobass waa Tasset waa Ngunjaan waaye waa Njagañaaw ndax nag xam ngeen ne Mbousnakh boo ko waxee rek wax nga gox gi yëpp di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla def fi jàmm waaye def di nuyu kilifa diine yi fi ne waaye di nuyu kilifa aada yi di ñaan jàmm bu baax a baax mbokk yi bu ngeen ñu gisee fii gis mbooloo mi xam ngeen ne Mbousnakh production moo woote bu ñu waxee nag woote Mbousnakh production kenn ci ñoom muy Assane Gningue ndax Assane ku ko wax Mbousnakh production ngeen gis délégation Mbousnakh production fii tey ñu war a waxtaan ak ñoom ci bés bi war a waxtaan ak ñoom ci lépp li nga xamante ne moo waral seen ànd bi waaye itam li jiitu loolu ñoom ñëpp ay dëkkandoo lañ ñoo bokk gox gi nga xamante ne tey moom la ñuy tiitaroo di Mbousnakh donc Mbousnakh tey turam yegg fu sori ci biir Sénégal te xam ngeen la ko waral mooy ci wàllu sport chez nous mooy lamb nga xamante ne ñoom ñu ngi def jéego bu am solo jéego boobu ba tax na tey ñu jaay destination Mbousnakh waaye destination gox gi nga xamante ne tey foofu la ñu nekk ñu war a waxtaan ak patron Mbousnakh production ak ñu mu àndal war a dénk kàddu gi kenn ku nekk ci ñoom ñu yëkkati ay kàddu kon Badou ñu dem dénk leen suñu micro rek incha allahu taala ñu wax ci bés bi nga xamante ne tey moo tax mbooloo mi daje fi tey bisimilah salaamaaleykum Daouda ñu ngi lay nuyu ñu bay la nga nuyu ñu lay seetaan. maa ngi lay fay Salam TV di nuyu Badou Philomène yéen ñëpp ñi nga xam ne itam bàyyi ngeen seen yitte ñëw ci li nga xam ne bés bi nga xam ne da ngeen cee bokk muy bésu daanaka dama naan bésu Mbousnakh production la ñu ànd ak sunu kilifa di Ousseynou Ngom nga xam ne moo jiitu Mbousnakh production waaye ak ki nga xam ne mooy Ousmane nga xam ne daanaka lépp loo xamante ne dem na ci wàllu administratif ci Mbousnakh production moom moo ko yore ak ñëpp daal nga xamante ne ñoo ci Mbousnakh production tey jii ñu ñëw ci loo xamante ne ñoo ko moomal suñu bopp muy xew Assane Gningue te Assane ku ne xam nga ne dafa bokk ci Mbousnakh production muy koo xamante ne ku jàmbaare ku yaru ci mbir mi ku ci baax koo xamante ne yitam yëpp mooy nan la ñuy def ba Mbousnakh production jëm kanam salaam. ñu gis xew mi tey depuis dem ba léegi bu mel ni daal mbir mi waajal ngeen ko en tant que dëkkandoo waaye waajal ngeen en tant que nag àndandoo ci wàllu liggéey. wolof dafay faral di naan looy leble lu baax te Assane dafa leble lu baax si biir Mbousnakh waaye leble ko ci biir askan bi ndax itam képp koo xamante ne nekk nga ci ay xat-xati jamono bu ko yeggee dina ci taxaw waaye nag ngeen bëgg dëkk bi gox bi mu dëkk ndax jaral na ko lu ne ndax itam Assane nekk na koo xamante ne xeebalul kenn bésam boo gisee Mbousnakh tey ni mu mel nga xam ne ñëpp wuy si nañ ko mooy nit ki daal salam looy jëf-jëfal lu baax waaye nag lépp lu waaye di uti demal uti nit ñi ndax damay faral di naan bu nit ñi uti alal demal uti nit ñi ndax tey jii boo soxla woo benn 5000 francs tey nga am fukki nit di nga am 5000 francs waaye di nga am fukki nit kon nit li muy génne moroomam rek mooy jëf ju rafet te damay wax faral di naan nit ki la ngay génne sa morom booy sangu doo ko summi muy jikkoom rafet na yaru na teey na baax na tey moo tax bés bi mel ni salaam. voilà tey nag il faut que ñu wax ci Mbousnakh production ndax bu ñu waxee daa mel ni tey yéen a xewle lu waral loolu. waaw da di suñu yëf xam nga ne boo nee Mbousnakh production boo nee Assane ne Ousseynou samedi ak dimanche la bés doxul si diggante bi foo gis Ousseynou da nga fa gis Assane kon ñoom ñaar dara doxul seen diggante tey jii jàpp naa ne Ousseynou bu fekkoon bés bi dafay laaj fii ba 5 jours wala 10 jours dina bàyyi liggéeyam ndax ñëw fii ndax Assane jar na ko muy bésu Mbousnakh production bi damay naa ne ñëpp a ca bokk ndax itam nekk na ñoo xamante ne dañoo booloo doon benn waaye na ngeen nekk mbir moo xamante ne ñoom ñëpp dañoo volontaire taxaw jàppale ki nga xam ne moo di Ousseynou Mbousnakh production nag bés bi muy bésam salaam te yow leer na luñ ci waxit yow xam nga lu ko raw ndax yow ci nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo dirigé Mbousnakh production ngeen ciy liggéey bu baax muy loo xamante ne Mbousnakh production dafa nekk mbir moo xamante ne du Ousseynou moo ko moom en chaque jour dañuy wax loolu Mbousnakh production Mbousnakh yëpp ko moom Mbousnakh calculé ñaata village la Mbousnakh da di ñaari commune mooy commune Noto Diobass ak commune Tasset loolu lépp dafa ëmb Mbousnakh production ba moo tax ñoom lii bu xewee ñoom dañ ciy taxaw liñ ci war a taxaw nekk ca togg nag waaye nekk ca nganale gën ña ndax nit amoo dara lu dul sa bés
damay faral di naan nit bu ko xeebal besam bu ko xeebal sëriñam waaye bu ko xeebal def jàngaro. tey Mbousnakh production def jéego ci làmb tey dem ba jaay destination Mbousnakh kenn tey maanaam fan lay jaar tey dem Mbousnakh mooy suñu problème mooy problème askan wi mais nag fan lan mooy Mbousnakh tey jéego boobu ngeen def tey ci làmb tey boo ko naroon jàngal wax ñi nga xam ne ñooy amateur tey lan nga ñuy wax ci Mbousnakh production ak liggéey ba xam ne ñu koy liggéey. Mbousnakh production xam bu ne woon bu ko neexoon mu ne Ngom production wala Ousseynou production gis nañ loolu waaye loolu amul dafa ne Mbousnakh muy loo xamante ne dafa ñëw marque empreinte ci biir làmb ndax ganoon naa métti bi loxo bi tàngee da cee dugal bi lax bi tàngee da cee dugal loxoom muy loo xamante ne ñu bëri yaakaar ñu ko waaye xam nañ ko xamante ne li mu jiite wala li mu xam ne fa bëgg na ko ba sos ko dina jëm kanam ndax homme de défi la bu la nee lii lay def bu soobee yàlla loolu lay def boole ci nag yar gis nga àddina luy def te boole woo ci ak yar yi jàppal ne mënoo dem te Ousseynou lépp lu mu am si nit ñi ak yar la daf may leer na am na ay promoteurs yoo xamante ñu ngi ci biir dëkk bi waaye bu ñuy sañoo Ousseynou taxu seen ginnaaw nekk ñoom ndax nag melokaanam cig yaroom cig tabeem waaye nag xam lu muy def Mbousnakh production muy loo xamante ne salaam yombul woon a taxawal ndax fi dara newul nga nar faa def dara luy metti la waaye li ci am solo mooy gëm-gëm gëm ne lii may def nii day war naa caméra ba ñëpp gis seen bopp jàpp naa ne ñaata sorti la def jëkku ko fii nga xam ne moo di Mbousnakh gi mu cosaanoo Ngunjaan Dakar ba li ci mujjee muy li nga xam ne moo di Korité bi passé li musul am si biir dëkk bi li musul am ci biir gox bi ñaari communes yi li fi musul am la moom la fi def wax ma ban promoteur moo ko defagum fii teg fi 10 nag teg fi xaalis bu bëri déplacé ki nga xam ne moo di Mbayang Loum ak staffam ni mu toll kon xam nga ne noonu Mbousnakh production yaakaar naa ne kenn dootu ko laam-laame kenn du ko laaj defal la comme li nga wax sànq rek nan la ñuy def pour dem fa xëj na xaw na enclave yu soriwul parce que Mbousnakh fii ak Thiès yaakaar naa ne boo ko ay 18 kilomètres la leen rek mooy suñu cat mooy yoon bi ñu fiy indi te loolu yaakaar naa ne ñëpp a ngi ciy bàyyi xel pour itam kilifa yi jàppale ñu ci ba loolu mën a taxaw Salam TV. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci kontaan naa ci yow. jërëjëf mu nekkoon rek Badou ki nga xamante ne mooy Daouda l'incontournable Daouda ku wax Daouda wax Mbousnakh ku wax Daouda dama wax Mbousnakh production ñu dem rek jël ki nga xamante ne mooy Ousseynou lu mënta ñàkk la Ousseynou waaw baax na jël ko Ousseynou tey dégg nga li Daouda wax tey gis nañ délégation bu am solo bi ngeen def tey Ousseynou sa kàddoo ci bésu Assane. waaw salaam maa ngi lay nuyu di nuyu Badou le phénomène di nuyu suñu mag ci suñu xarit di suñu kilifa Daouda di nuyu Assane mi ñu woo fii tey vraiment bokk ci ñun tam wax dëgg yàlla nekk nit ku baax nit ku son ci doomu adama ndax Daouda léegi dafa wax ju am solo nit ki jikko ak nite ak bëgg lu baax ak bëgg jàmbaar ndax nit ku baax foo gis jàmbaar dañ koy bokk tamit vraiment dafa nekk kenn ci ñun kenn ci Mbousnakh production wax dëgg yàlla muy son ci ñun ndax tamit nit ki su la yëgee bëgg la rek sas na la wax dëgg yàlla nit ku baax nit ku taxawu jeunesse yi dëkk Mbousnakh du Mbousnakh production kese Assane Mbousnakh yëpp la jàpp Mbousnakh yëpp la bëgg foo gestu gis ko kon nag bésam tey su wootee il faut mu toll nii il faut tamit waa Mbousnakh production ñëw fekk si ko tam waaw loolu moo tax ñëpp képp ku bokk ci staff bi def bay itam yëpp def délégation ñëw am na ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi ñoom moo di buus ñu ngi ci liggéey bi vraiment am na ñoo xam ne suñu grand yaa nga na la toog ñoom Mbaye Thiaw ñoom Gaye ñoom papa yi bu ñëpp a ngi fi tey vraiment ñëpp ñëw nañu tey bokk ak moom bés bi ndax bés bi tamit suñu bés la. ñu gis ne moom Assane ci biir Mbousnakh production maanaam daal ku bëgg a teg la maanaam wanewul boppam daal melukaan ak waayam xëy na mënoon na ko def wala bopp ak mën na ko def ci Mbousnakh nekk ko man daal noppi la pour nekk daal la. waaw ndax loolu la ko yàlla bindee waaw ndax nit ku dal la nit ku tey la nit ku xam lu mu bëgg la nit ku xam doomu aadama la nu mu tey noonu yëpp calme nit ku xam doomu aadama la nit ku jox nit cer la tamit ku am yar vraiment au passage di nuyu tamit président Malick amoon na yéene pour teew fii tey damay yónnee na délégation ñu ngi ci yoon di ñëw tey dafa war a dem Jeux olympiques yi nekk Maroc ndax Malick tamit dafa bokk ci ñun ci Mbousnakh production
da cee bokk gis nga barki dem rek drapeau Daouda Ngom ndeysaan lu mu guddee ñëw na fekk si ko kon kooku ci Mbousnakh la bokk ci bés bi la bokk amoon na yéene pour ñëw wax dëgg yàlla na tey dafa war a dem Maroc dem ci Jeux olympiques yi moo tax tamit yónnee na délégation ñii ci yoon wi di ñëw yaakaar naa la ñu yëg si vraiment. tey Mbousnakh bu demee ba yegg fenn fi ginnaaw yàlla bay nga sa waar def na ci lu am solo tey boo amee message bi ngay lancé ndaw ñi ak waa Mbousnakh ci li nga xamante mooy dëgg si xaliwaat gox yi Mbousnakh tey lan ngay wax waaw ndaw yi de di leen laas rek tamit vraiment comme yoon wi ñu jaar rek ba yegg si fii am zone yoo xam ne dañoo war a jóg topp ci yoon woowu ndax tamit wane nañ yoon te donte ay ndaw lañ ndax tamit àdduna gëm-gëm rek mooy doomu aadama nit looy def sooy lekk soo gëmul da nga mën nga sote de suuf waaw te tamit Mbousnakh ay ndaw yoo xamante ne ndaw yu am Pastef ñoo fi nekk ndaw yu am avenir ñoo fi nekk ndaw yu bëgg seen bopp ñoo fi nekk waaw ndax tey yaakaar naa lu ëpp ci ndaw yu Mbousnakh yi tey ñu ngi ci bés bi kon nag loolu nit ku bëgg boppam rek moo koy def vraiment waaw di leen lancer rek ndax tamit sa àdduna moom bëgg-bëgg ak gëm-gëm ak góor-góorlu nit mënul dara ñun ñii mënuñu dara dañuy jóg nit ñi duñu jàppale ba ñu yegg si fii kon nag képp ku am xalaat pour jóg def dara du politicien du zone boo xam ne dafa bëgg ubbi école football du mbër mi bëre du sportif lépp daal képp ku jóg tey Mbousnakh jóg nekk sa ginnaaw jàppale la ndax ñun ñii tamit ñooñu jàppale ba ñu yegg fu ñu yegg. tey duñ la bàyyi te xëy na am na lu ñuy waajal nga fàttali amateur rek li ngay waajal kañ la kan ak kan la non xam nga wax ci loolu salaam nag tey fàttali rek bés boobu rek non tey bés bu rëy la tey daal du wax lu ñu bés boo xamante ne dañuy waajal aussi en tant que Mbousnakh Production tey mën ñu wax tey ba jeexal te waxuñoo ban bés nga jëm ak fan nga jëm ci benn point rek tënkal ñu ko rek waaw ñooy jëm Ngoundiane lan 3e jour de la tabaski incha allah di ci woo tundu Mbousnakh bi yëpp tundu Ngoundiane bi yëpp waaw vraiment di ci woo Sénégal tundu Bawol bi yëpp ñu ngi leen di woo ci bés boobu diggante Mayakor Sarr ak jamono de Thiatou Mbambara ak Zozo Bous numéro 2 waaw 3e jour de la tabaski ci drapeau Modou Ñing borom mu Mataranga di ci woo ñëpp tamit vraiment di sant tamit vraiment ñi fi teew tey gis nga délégation bi ñëpp Dakar lañ jógee ndax Assane ndax lii tamit baax ak oyof ak bugg nit moo koy may nit mën ngaa luye seet luye baas mais doomu adama kan mënu ko luye yëg moo leen di yëkkati ak baax tamit moo yëkkati délégation bi nga gis fii yëpp tamit moo yëkkati Mbousnakh ak Ngoundiane yëpp tey ñu ñëw ci dëkk moo la yëkkati tey salam ba nee na 6e jour ah 6e jour lu xew 6e jour Mbayang lu moo fi ñëwaat moom duyeetu sax dañ ko ñam korité war ko indiwaat non Mbousnakh nag 6e jour Mbousnakh moo ko moom inshallah bés boobu Mbousnakh ko moom waaw di ci woo waa Mbousnakh yëpp surtout mag ñi di talalaat ñëpp loxo ci ñaanal ñi di nuyu tamit Ousmane Ngom mooy borom Mbousnakh Production vraiment ñun ñi dañu nekk ci ginnaaw rek mais moom mooy doxal lépp ak Omar Saliou vraiment ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax jërëjëf di nuyu Omar Saliou bu baax a baax moom itam di ko ziar bu baax Omar Saliou voilà xam dégg ngeen ko noonu ndax ñun mënuñu wax ci làmb wax ak Ousseynou pare te laaj ñu ko fan la jëm ndax nag amateur yi dañ koy seetaan nit dañ koy seetaan te mën a xam donc Ousmane fan la jëm mooy tabaski 3e jour diggante Mayakor Sarr ak ki nga xamante ne mooy Super Jamono waaye itam 6e jour Mbayang Loum day ñëwaat fii ànd ak moom Ngom fii ci Mbousnakh comme niñ ko defee woon champion na ngeen ko waajal bu baax a baax fii ci Mbousnakh ndax Mbousnakh nag dafa bokk ci liy doxal làmb mujjee ñëw ci arène bi waaye tam def fi am solo yàquñu benn yoon làmb jox na leen cër ci làmb te wane wuñ ko benn yoon kon nag Daouda ñu bay la nga tënk après ñu doog a dem feneen. muy lu rafet daanaka tënk nga kàddu itam ndax itam tey jii bés bu ala dawme la tey comme ni ko président waxee boo gisee délégation yi jóge Dakar yëpp ñëw muy koo xamante ne borom bés moo ko jar ndax itam ci comportement ak ci yaram yi wax Sénégal yëpp man Assane royuwaay la. ñëpp mën nañoo jàpp si moom waaye nag xale yëpp mën nañoo xool si moom waaye nag gën a jàppale waa Mbousnakh gën a jàppale waa Mbousnakh Production ndax itam jàmbaar la
nekk na mbir moo xamante ne mbir mu métti la ndax boo gisee 3e jour tabaski mu dara doon Gujaan 6e jour mu dara doon bi xam nga ne ay caaxaan defu ko lu diis la appel bi ñuy def rek mooy képp koo xamante ne ni ñuy def ci li nga xam ne moo di korité bi nañuy def li ko raw parce que kuy wàllu yenn sa dëkk tegul te damaa toog ak benn jigéen mu ne ma dama cee gagné 50 000 francs ndax li ma jaay jour boobu waa Mbousnakh kon nag xaarañ leen jour boobu ñëpp ñëw jàpp ci salaam maa ngi lay gërëm di gërëm ki nga xam ne mooy Badou le phénomène waaye nag surtout suñu jàmbaar ji mooy Ousmane kii sans moom Mbousnakh production du dem moom Ousmane mii sans moom Omar Saliou Mbousnakh si production pour mu dem dina xaw a jafe ndax Ousmane da cee ba liggéeyam boole wu ci wax pour nga gis ko stade sax mu taxaw wala boog lamb Ousmane mu ngi ca programme mu ngi ca lépp Ousmane ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di la woon ne fi nga teg sa loxo suñu jarbaat waaye foofu la ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm bépp staff mi nga xam ne moo di staff Mbousnakh production ñaanal leen yàlla jàmm yàlla taxawu leen ndax itam xaaruñu ci Ousseynou ci dara Ousseynou bu ko neexee mu organisé na bañ faa ñëw day dox te gars yi balaa muy gën a dox Ousseynou ñàkk faa ne dañ koy doxal dañu xam ne seen yëfu bopp la mais yéen bu kenn di yéen ndax yéen dara bu siiw wala Sénégalais bu ko xam yéen la ndax yéen da ngeen a fekk foo xamante ne booy moo xamante ne dafa naroon a booy ngeen bàyyi ko ba mu set ci métier bi yéen a ngi ci ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax Badou jërë ngeen jëf bu ñu amoon beneen kaddu bi ñuy utiliser dañ ko utiliser mais jërë ngeen jëf yaakaaraa ne bu seralul coono waaye seral na xol jërë ngeen jëfati jërëjëf tey ñoo ngi fii nga xam ne moo di Mbousnakh te itam li nga xam ne moo di xew bu am solo boo xamante ne xew na fi tey di atum 2020 tey di 27 avril muy Assane ñi nga xam ne tey ji moo am fi xew bu rëy di ceetal niroo ak ñi nga xam ne ñi mu ñoo takk ñaareel ñi mu takk ñetteel waaye nag Assane jàmbaar la tey muy takk ñaareel te itam ñu ñëw fi ak ki nga xam ne mooy Salam TV ak Phénomène TV waaye jàkkaarloo ki nga xam ne mooy sunu xaritu bopp mooy Doudou ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam maa ngi lay fay. mais tey jii itam sa doomu ndey moo xew la tey nga Assane ñi loo yëg ci bés contentement bu rëy a rëy parce que Assane sumu doomu ndey la sumu mbokku bopp la wala suñ ñaari yaay yi bokk benn papa kon ci xewlee dafa am solo dafa rafet ñu ñëw teewa ko fii en tout cas ñu ngi am jawarte bu baax ak contentement bu baax a baax di leen remercier itam yéen waa Mbousnakh TV am ngeen ci pas-pas gis nañ taxawaay bi ñoo di sant bu baax a baax sant yàlla. tey boo ma doon wax ci Assane yan qualité nga xam si bon Assane suma grand frère la xëy na nag voilà fréquenté woo ko baax a baax mais xam naa ni oyof na nit bu baax la parce que en dehors luñ bokk noonu luñ seq bokk ko te yàlla moom moo ko attee def ko dañ doon ànd politique voilà moo ci ma naw ko lool côté boobu noonu saa ñu mosee jóg day nekk suñ ginnaaw yéene ñu te moyen tam de ko ci moyen yu mu am yëpp da ko ciy teg voilà ànd ci ak ñun en tout cas ñu ngi koy remercier voilà suñ grand la yal na ko yàlla bàyyi suñ kanam yal na ko yàlla may taw feex jubale ko ak soxnam si en tout cas daal kontaan na ci moom bu baax a baax voilà xanaa ñaax ko rek mu gën a góorgóorlu parce que grand bu am fula am fayda te itam mu ngi ci yoon bu jëm kanam wax dëgg fa yàlla jàmbaar en tout cas gën a góorgóorlu tey ñaari soxna yi nag parce que ñaari benn soxna yombul voilà sakantumaa nag nga nar a am ñaar wala muñal leen ñoom itam ñu comprendre ko xam ne nag nit moom moomatul te say dafa metti wan ñaar nit ñi boo yàlla boole moom faaw mu am ay ñi koo xam ne moom moo sut morom la góoru ñu mën a ànd yàlla nag moom mooy mate lépp incha allah en tout cas kontaan nañ bu baax a baax bon ñu ngi ci waaw ça ci suñu occasion ñu xaw ci ñu wax ci tuuti waaw sérieusement instant bi ñu ngi ci mais comme que depuis moom dañoo am benn nguur bu bees boo xam ne mu ngi xëy na mu ngi def ay jéego dafa am solo ñu taaxilu leen observer constater lu ñuy def en tout cas daal fu ñu nekkoon ñu ngi ko ba léegi te xam naa ne incha allah grand Aliou loolu nay àndal ci politique di ngeen déggaat ñu ñëwaat fii yéen waxaate population bi parce que am na fu ñu jëm moom mooy élection locale yi incha allah dinañ ñëw yëgluwaat te ñu ngi ci suñ kanam bi ci kanam daal ci rawti ko te ñu ngi leen di ñaan yéen tamit itam ni ngeen ko defee nii ngeen accompagner ci bu baax parce que visibilité di ci am solo transférer suñu information ba ñëpp mun ko dégg xam fu ñu jëm ëllëg am na ci solo bu baax a baax te je crois bien à travers vos canaux mën nañ ci am lu bëri ñu ngi leen di jaajëfal côté boobu noonu la ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen wax ne ñu ngi seen ginnaaw
incha allah loolu lañ bëgg yàlla na leen ko yàlla defal incha allah bu soobee yàlla kontaan nañu bu baax a baax ok jërë ngeen jëf.